International présente aujourd'hui, j'ai fait une déclaration en France. Je m'appelle Cheikh Seck. Je suis sénégalais par l'histoire et par la géographie. J'ai eu la chance d'être de ceux qui sont portés par l'élitisme républicain. Je suis né dans une famille modeste du Sénégal, une famille de la classe moyenne. J'ai été éduqué, élevé, soigné, instruit. Avant, dans mon parcours de vie, de me retrouver en France pour des études universitaires. Dieu, dans sa grâce infinie, a décidé, dès la sortie de l'université, que je sois recruté aux Nations Unies comme chargé du programme démocratie et droits de l'homme au PNUD en Guinée. Au bout de 5 ans au sein des Nations Unies, j'ai été recruté à la faveur d'un essai politique que j'ai écrit en 2000 intitulé Afrique, le spectre de l'échec. L'aventure Jeune Afrique m'a permis de découvrir l'Afrique, de découvrir le monde, de comprendre la complexité du monde, de plonger au cœur des enjeux qui dominent les relations internationales et la vie internationale, la société internationale actuelle. La vie m'a beaucoup donné. Le Sénégal m'a beaucoup donné. J'ai une autre particularité. Je brûle d'une vraie passion pour le Sénégal. Ce n'est pas de l'hypocrisie, ce n'est pas un effet de langage, ce n'est pas un effet de marche. J'aime authentiquement ce pays. J'ai le choix. Je peux travailler où je veux. J'ai une qualification pour enseigner au niveau universitaire en géopolitique. Il y a une qualification pour travailler dans tous les médias du monde. Parce que Dieu merci, j'ai un niveau aligné sur le standard international le plus élevé. C'est Dieu qui en a décidé ainsi. J'ai choisi de rester et de travailler au Sénégal. C'est un choix de vie. À la faveur de la troisième alternance au Sénégal, j'ai constaté, alors que j'étais en train d'enseigner la géopolitique dans 2 universités de France, un certain nombre de dérives. J'ai constaté une malgouvernance chronique, j'ai constaté une incompétence crasse, j'ai constaté une vénalité vulgaire, j'ai constaté un rapport malsain à l'argent public, un rapport malsain à la gestion publique. Ce qui, hier, nous a prévu des leçons de morale sur le thème de la probité, ont multiplié les scandales à la faveur de l'arrivée au pouvoir. Au fil des jours, il y a eu l'ONAS Gate, le Port Gate, l'Eurobond Gate, Laser Gate. Le pays vit au niveau des scandales financiers. Et sur fond de toute cette politique populiste, de cette politique crassement incompétente, eh bien, une agence politique qui était censée incarner la modernité est en train d'instaurer petit à petit une dictature au Sénégal. Notre démocratie, mon ami Ahmed vient de le dire, est notre bien le plus précieux. Notre démocratie est ce qui positionne le Sénégal comme étant une zone d'influence symbolique en Afrique. Notre démocratie est ce qui formate l'image internationale de notre pays. Notre démocratie est justement cette marque qui brande le Sénégal et qui attire l'investissement étranger, qui attire l'aide étrangère, qui attire la coopération économique internationale. Donc notre démocratie, au-delà d'être un fait politique, est d'abord avant tout un atout économique, un atout socio-économique. Donc notre démocratie est un bien précieux à protéger. Voilà la raison pour laquelle on a développé ce programme, le devoir démocratie-liberté. Il est question pour nous, issus des différentes factions de la vie de notre pays. Lui est homme d'affaires. Saoulaïla est femme politique. Consultant. Abdounguer est influenceur, activiste. Couturier. Abdou Diallo est un activiste
militant religieux. Lui est un homme de médias reconnu. Lui gère une entreprise dans le domaine de la couture aux États-Unis. Notre ami qui est Bachir Fofana, qui est entré au téléphone, qui est spécialiste en communication. Donc ces différents profils qui à un moment donné de l'évolution de ce pays se sont retrouvés, se sont concertés, ont discuté, ont décidé dans le cadre de C221, Citoyenneté Sénégal, de développer un programme spécial 2DL dont le seul objectif est de protéger les intérêts stratégiques de ce pays. Parmi les intérêts stratégiques de ce pays, il y a la démocratie, il y a les libertés économiques et politiques. Dans ce chantier que nous engageons, nous n'avons peur de rien ni de personne. Nous n'avons peur de rien ni de personne. Nous n'avons peur de rien ni de personne. Les intimidations du type de celle qui vient d'être honteusement menée contre Ahmed Mouri ne font que renforcer notre détermination, ne font que renforcer la légitimité de ce combat que nous sommes en train de mener. Si déjà en nous-mêmes nous sommes touchés dans notre chair par cette dictature rampante, c'est dire ô combien est important le combat que nous comptons mener contre l'atteinte aux libertés dans notre pays. Donc on est plus motivé que jamais. Je peux parler pour toutes ces équipes parce que je suis un peu l'autorité morale. Et il y a toute une symbolique dans cette cérémonie. Vous voyez, je suis assis. Pourtant, c'est moi qui incarne l'autorité de ce groupe. Je suis assis, je ne veux pas me lever. Je ne veux pas les surplomber. Pourquoi? Parce que dans ma définition, un chef, c'est passé de mode. Un chef, c'est suranné. Un chef, c'est traditionnel. Un leader, c'est moderne. Moi, je ne suis pas un chef. Je suis un leader. Et la différence est fondamentale entre le chef et le leader. Eh bien, moi qui incarne ce groupe, il faut que les gens sachent que je suis formaté. Dieu m'a muni d'un disque dur qui ne sait pas lire la peur. Il y a des êtres humains qui sont créés comme ça, qui sont formatés de manière à ne pas ressentir un sentiment de peur. Le disque dur dont Dieu m'a muni ne sait pas lire le sentiment de peur. Mon logiciel mental fonctionne sur la base d'une certitude. C'est Dieu qui avantage, c'est Dieu qui désavantage. Et que rien ne se peut sans la volonté de Dieu. Donc je n'ai peur de rien ni de personne. Je demande par contre solennellement à ce que ce combat qu'on est en train de mener soit mené surtout au camp d'en face. Parce que déjà il multiplie les primates, il multiplie les corps en jambes, il multiplie les manœuvres de nature à déstabiliser notre groupe. Je tiens à les avertir et à prendre à témoin la communauté nationale et internationale. Je ne reculerai devant rien pour protéger ce groupe. Je ne reculerai devant rien en termes de riposte pour répondre à toute attaque de quelque nature que ce soit et d'où qu'elle vienne. Nous respecterons la loi, nous respecterons les institutions, nous nous soumettrons à l'impérium de la loi, nous répondrons à toutes les convocations. Dans le cadre d'une citoyenneté responsable, nous nous comporterons comme des citoyens modèles dans le respect des principes du civisme. Mais nous ne nous laisserons pas écraser. Nous ne nous laisserons pas brimer. Nous ne nous laisserons pas opprimés. La Constitution du Sénégal prévoit parmi les droits fondamentaux de l'homme le droit de résistance à l'oppression. Nous sommes déterminés à résister contre l'oppression. Il faut que ce soit très clair. Maintenant, notre combat, c'est quoi aujourd'hui? C'est dans le cadre du perfectionnement de la société politique sénégalaise apporter une nouvelle touche. Les politiciens, pendant 64 ans d'indépendance, ont tenu en otage ce pays pour un résultat plus médiocre que la médiocrité. Notre pays fait partie des 25 pays les plus pauvres du monde. Alors que ce pays bénéficie depuis son indépendance d'une stabilité insolente. Et la première ressource d'un pays, c'est la stabilité. Ce pays a l'avantage de compter parmi ses fils des experts, parmi les plus compétents au monde, dans les domaines les plus pointus.
ce pays a un atout fondamental de la position géographique. Dakar est le nez par lequel l'Afrique respire. Nous avons une position géographique stratégique qui aurait pu faire du Sénégal, qui aurait pu faire de Dakar le hub de l'Afrique de l'Ouest. C'est dire combien ce pays est de d'Afrique. C'est dire combien ce pays est outillé pour gérer les enjeux stratégiques dans ce monde de compétition. Au lieu de tout cela, à quoi on assiste? On assiste fraîchement à l'arrivée d'une équipe aussi incompétente que vénale. Une équipe aussi agitée que portée par la propension à menacer, à manipuler, à mentir, à mélanger. L'heure en tout cas est venue, je ne vais pas être excessif, je ne vais pas déborder, je ne veux pas aucun écart verbal. Parce que contrairement à ceux à qui nous faisons face, nous ne sommes pas dans la logique du Gatsa-Gatsa. Par contre, nous sommes dans la logique de la République juste et proportionnée, parce que nous ne laisserons pas faire. Notre objectif, c'est d'être des garde-fous vigilants de la démocratie, de la citoyenneté, des droits politiques, des droits économiques d'esprit. Notre objectif, c'est de mettre en place une citoyenneté responsable, participative, moderne, vigilante, mais intransigeante. Notre objectif, c'est dans le cadre d'une participation, dans le cadre d'une contribution à l'effort de construction de ce pays, de veiller sur les intérêts stratégiques de ce pays. Voilà pourquoi, parmi les premiers actes que nous allons poser dans le cadre de cette plateforme, nous avons commis 17 avocats internationaux. Nous allons porter plainte au niveau national et international pour demander des éclaircissements sur un certain nombre de scandales qui ont éclaté depuis l'avènement de cette équipe à la tête de ce pays. Nous serons intransigeants sur la défense des intérêts économiques de ce pays. Nous serons intransigeants sur la défense des droits politiques de ce pays. Nous serons intransigeants sur la défense d'un fonctionnement régulier des institutions démocratiques de ce pays. Nous n'appartenons à aucune coterie. D'ailleurs, moi, je ne suis pas formaté pour appartenir à une coterie. Je suis intrinsèquement indiscipliné. Je ne peux pas appartenir à un parti. Voilà. Et nous, notre plateforme n'est pas un parti. C'est un collège. C'est une équipe soudée par des valeurs et par un objectif. C'est une organisation 2.0, comme on n'en connaît pas dans ce pays. C'est une agrégation d'énergie, de compétences. C'est une agrégation de vision, d'aspiration, une agrégation de parcours, une agrégation d'expérience pour aboutir aux objectifs fixés. Voilà. Li mënul woon ñàkk pour ñi nga xam ne nii ñoo jóge bitim réew ñëw ci fii di kii affaire fi may daanele ci wolof. Li nga xam ni moom parce que fii amul ku fi toog nguur bi soxlawul ku nguur bi yónneewul parce que ñoom noonu la def dañ lay jéem a xoqatal bu xoqatal bi doxul ñu yónnee la ay nit pour jéem a gerte ñoom loolu mooy Sénégal pour war leen ni fii ñi fi nekk ñëpp dañ fi nekk parce que dañoo gëm lii nga xam ni moom lañ taxawal li ñu taxawal nag man maa koy incarné waaye moomu ma ko parce que comme ni président nga xam yaa moom say parti moom ba moom chaise yi moom banc yi ñun amuñu loolu ñun dañoo daje xalaat ci réew mi bokk gis-gis bokk fi ñu jëm waaw àdduna nag loo gis dafa am lu koy jiite c'est normal comprendre mais jiite bi ma koy jiite du jiite chef jiite leader laa jiite chef mooy kan mooy chef ki mu ñëw kii mooy ki ñëw takk cravate sol costume am bureau boppam kooku mooy chef leader mooy kii sol jean ak t-shirt nga xam ne doo ko xàmmee ak yeneen liggéeyukaay maanaam dinaa ko jiite ci gis-gis dinaa ko jiite ci proposer si pour jëmale yëf yi fi mu war a jëm dinaa ko jiite ci
sàkku ak wut ak lépp li nga xam ne moom la ñuy soxla pour àgg fii wala dem dinaa ko jiite ci taxaw ba nga xam ni képp ci nar a yàqal kenn wala nga ñàkk ci lenn dinaa jàmmarloo yow parce que maa ngi koy wax maa ngi koy waxaat ñu ngi tàmbale di réunion déjà di commencé faagagal Ameth Ndoye parce que lii lañ bëggul woon tey mu am te lii dina amaat parce que dañuy tàmbali bu ñu jógee ci fii bu élection législative jeexee dañuy ñëw wan leen lan mooy suñu feuille de route maanaam lan mooy suñu plan d'action boobu bis bi nañ koy wan dañ koy tàmbalee lool plan d'action boobu lépp a ngi ci communiqué ngi ci plan d'action boobu marché ngi ci plan d'action boobu ay procès ngi ci procès partout dans le monde ngi ci plan d'action boobu lépp lu ñu constitution ak loi may pour aar démocratie pour aar koom-koomu réew mi pour aar koppari réew mi lépp ngi ci plan d'action boobu dana def ci réew mi loo xam ni kenn mosu koo gis kenn mosu koo xalaat te kenn mosu ta jàpp ne lii mën naa nekk gis nga ñii lépp lu ñu tegoon Macky Sall danañ leen teg lu ko gën a tar te duñ leen saaga duñ leen xas duñu yàq seen der duñ leen saaga duñ leen xas duñu yàq seen der te duñ leen sosal te luñ leen teg ci dëgg lañ koy teg te luñ leen teg bu ko sénégalais àttee xam ne ñu ñii ñoo yor ci dëgg te lépp lu ñu def ci réew mi lépp lu ñu fanaanee nas bu ñu xëyee suba ñu danañ ko fekk ci teg ko ci denc loolu moom amul kenn ku mën a def ci réew mi lu ñu umb mënta ne xanaa nga def defe ko ci beneen réew mais Sénégal gi ñu nekk nga def fi lu ñu umb non mënta ne te lépp luñ fi def loo xam ne jaar Casamance dañ koy surveiller comme du lait sur l'eau parce que Casamance la fa xew kenn mës ko gis nit ñi xeex pendant 40 ans général Kandé ñëw nettoyer Casamance ba armée bi jëlaat Casamance nit ñi commencé ñibbi di dellu seen ay village nga dem financé benn livre benn jigéenu tubaab ñëw bind ni Casamance dafa war a indépendance kan moo sañoon a def loolu su Macky Sall kan moo sañoon def loolu su Abdoulaye Wade kan moo sañoon def loolu su Abdou Diouf kan moo ñeme loolu ci àdduna lan moo tax ñu def ko ci nguur gi loolu il faut nit ñi xalaat yi lan moo tax général Kandé moom nga xam ne moo ñëw dàq rebelle yi jëlaat Casamance yëpp nguur gi bi mu ñëwee li njëkk a def mooy affecté ko Inde mais il faut ngeen xalaat ci lan moo tax Casamance jël seen drapeau yëkkati ko ñëpp gis ko te nguur gi kenn ñuy yàpp ci lan moo tax plan Fouta amul plan Kajoor amul plan Casamance la njëkk a def ci réew mi lan moo tax fale ndox maa ngi nangu fii ñëpp di bëgg a dee foofu amul plan lan moo tax plan Casamance lañ def ak 62 milliards mais il faut se poser des questions parce que nag attention kenn naa ne benn ma réew mi guddi gi nit ñi tëdd nañu waaye kenn nelu te képp ku jàpp ni mën ngaa def ci réew mi lu ëpp nit ñi mooy dinaa neen ko waaw c'est-à-dire xel yi ñu am ak réseau yi am ci àdduna bi bu deewul kenn mënta def ci réew mi loo xam ne nii waaw loolu xanaa nga defee ko feneen furu ci mais ci réew mi loo fi nas bu ma xëyee suba wax la ne lii yaa ko doon nas waaw léegi nag affaire dafa am lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a wax jàpp leen ni daal yéen Sénégal bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñu leen taxawal dem bu fekkoon ne da ngeen a bëgg ñoo xam dañuy veiller seen ay intérêt bu fekkoon da ngeen bëgg ñu taxawu askan wi ba nga xam ne kenn du faagaagal démocratie bi kenn du faagaagal liberté yi kenn du faagaagal koom-koom kenn du yàq réew mi jàpp leen ni mën ngeen ko am ci groupe bi. kon bu ñu jógee ci conférence de presse bi incha allahu rabbi dinañ defaat beneen cérémonie boo xam ne nii cérémonie boo am solo rek ñu wax sénégalais yi suñu feuille de route maanaam suñu plan d'action parce que ñun duñu parti politique nekkuñu fi pour di xoole ak di wax ak di côté ak jéem a posé déedéet ñun li ñu bëgg mooy wan nit ñi ni lii la ñu bëgg a def te dañ koy def nit ñi gis ko te buñ ko defee nit ñi dañuy gis njariñ ni lii moo taxoon ñu def ko parce que nekk ba yëf yàqu nga naan xamoon naa ko man du ma ko def dañuy def li ñu mën ba jooyanti luñ mën a jooyanti li ci des nag ni ñu jàkkoonteel ñëpp gis nañ leen am na ko taxawoon fii di transhumance du mos a am du mos a am ci réew keroog la rencontré Déthié Fall
am koo xam ni dafa taxawoon ni dafa feebar ci kaso bi nit ñi naan mi ngi ci duggante dund ak dee ba ndeysaan sëñ Mountakha mu bari yërmande ni yëggante ci moom jox ko ay lekk yëpp ak di ko ñaan mu génne ni liñ doon wax yëpp da doon tàmbale loolu mooy politicien Sénégal nga di transition keroog nga dem débauché Déthié Fall bi nekk ci beneen bis Déthié Fall aussi mais kenn tragique c'est loolu mooy politique ci Sénégal yow nga ñëw formé beneen liste ak xam nga tant que xam nga gis nga obsession bi homme politique yi am Sénégal pour être ministre gis nga bëgg obsession mais àdduna mën ngaa dund sa dund neex te doo nekk ministre doo nekk directeur général doo nekk président de la République ma wax leen benn affaire rencontré na dans ma vie 48 chefs d'État man xamante naa am na ay rapport personnel ak 17 chefs d'État yoo xam ne am naa ba seen numéro téléphone bi nekk seen biir néegu biir ak seen njaboot mais ñi gën a malheureux ci àdduna bi maanaam ñi nga xam ne ni seen dund moo gën a naqari ci àdduna bi mooy chef d'État il faut nit ñi xam ko c'est-à-dire que bu fekkee amul benn chef d'État bu ma xam man bu heure boo xam ne dundam dafa neex wala dundam la am gisuma ko gisu te bu amoon ma gis ko un chef d'État gis kii dafa heureux dafa am jàmm dafa neex non amul donc nit ñi li ñuy reyee seen bopp pour chef d'État Macky Sall mos naa ko laaj un jour fekk ma ñëw fekk ko ma grand bi woo comme bakkan bi xonk kanam gi sew parce que Macky Sall bu tonnee bakkan day xonk kanam gi sew ma ne ko dara ma mais grand situation bi ma la gisee nii man ma je vais te dire booy man ma mun ma depuis bi ma nekkee chef d'État ba léegi musuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mag boobu il def na 7 ans au pouvoir moo ne ma juróom-ñaari at yëpp passé musuma tëdd nelaw 5 heures de temps yu mag mun ma parce que da ngay tëdd léegi ministre de l'Intérieur wax waaye y a telle affaire à la frontière et cetera nga wax ak moom ba pare yeewu tëdd bala ngay dalawaat sa beneen collègue chef d'État wax c'est-à-dire chef d'État dafay ba pare mais réew dafa c'est-à-dire mais xam nga lan mooy réew maire yi paa yi jigéen ñi xale yi est-ce que tu vois avenir nit ñi sécurité nit ñi dundu nit ñi lépp mi ngi sa loxo muy sa responsable yow ngay benn nit loolu bu fekkee am nga tuuti conscience loolu boo lekkee naan wala nga tëdd nelaw rek mooy loolu obsession ministre moo tax homme politique du Sénégal yi sañ nañ lu nekk xam nga Déthié Fall li mu def bi est-ce que nit dina dem fële composé benn liste moo tax yéen Sénégal yi faaw ngeen bàyyi politiciens yi fële jël yeneen nit yi dul politicien ngeen ànd ak ñoom pour réew mi parce que tant que yéen a ngi topp ay politiciens ñoom ci ay complot rek la ñu nekk Ousmane Sonko ba mu fi ñëwee ba léegi lépp lu mu waxoon dindi na ko neewoon na appel à candidature la def ko ay nitam la jël def neewoon na transhumance amul transhumance démb na transhumé loolu Déthié Fall policiers li may wax yëpp ay naxaate jël leen teg leen fële composé yeneen force pour mën a yóbbu réew mi man loolu la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que fii dafa am ñu bari ñoo xam ne ñu jóge ci sori ñu ngi remercier bu baax presse kontaan nañ trop seen taxawaay xam leen ni dañuy tàmbali bala muy yàgg dinañ leen woowaat pour suñu plan d'action incha allah dina leen associé parce que plan d'action la boo xam ne bis bu ne rek bis bu yàlla sàkk rek am na lu ñuy def yaa ngi def danañ associé suñuy activité au quotidien ba yàlla dañu may na dina leen di remercier bu baax merci. Ma coupé.